Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. dafa am benn groupe whatsapp bu ñuy tuddee Daaru Sunna groupe whatsapp la, am nañ ay ak yeneen plateforme ci réseaux sociaux yi. man duma leen tuddee Daaru Sunna, daarul xiba wan namima laa leen di tuddee. vidéo bi damay wattandikuloo sababu salafiya, sabab ahli sunna, yéen laay wattandikuloo. gis nga ñi leen di woo ci alquran ak sunna, ñi ci baree bari tënkuwuñ ci alquran ak sunna. fan yee passé dugal nañ vidéo Cheikh Omar kurwaa ko, man moom dañ may dugal di ma kurwaa rek, di wax lu leen neex. aslan bu ci jiitu dañuy jëw, dañuy sos, dañuy tooñ. naka ngay wootee ni danga tënk sa dund ci alquran ak sunna, nga jël ay nit dugal sa biir groupe whatsapp ñuy wax ku nekk di bàkkaaru di wax ci jëmmi nit ki, di ko sosal. tey bu dee man ñu ne ma chia nga, suba ñu ne non ab suufi la, ginnaaw suba ñu ne. mbokk yaaxi ragal leen yàlla ci li ngeen di def. depuis loor da ngeen yor, man xaw ma ay xol yi tàng laa koy tuddee, xaw ma ay xol yi bon, mais bu dee yéen dafa am noo leen gisee diina, am noo leen ko déggee, ngeen ciy woote, mais yaa axi woote leen ci. keneen ki nga xam ne taxaw ci minbaram wala nekk ci kontam wala ci seenam di def ab waxtaanam, wax loo xam ne dafa rafet jëmale ko ci ay nit, yor benn contenu di liggéey ci diine, di daawa, ba noppi gën leen jekku alquran ak sunna, gën leen bokk min ahli sunna wal jamaa. yàgg naa ko wax, man alquran ak sunna laay dund. seen alquran ak sunna bi ngeen jàppee nag alquran ak sunna, bu dee boobu ngeen ko jàppee yéen, bokkuma ci alquran ak sunna boobu. man alquran ak sunna bi may dund mooy alquran bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala mooñ ci jàngal ni yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd. man ci alquran boobu laa tënku. alquran boo xam ne daf may teree jëw, daf may teree wax lu ma leerul, daf may teree ñaaw njort sama mbokk ba di ko sosal. man ci alquran boobu laa nekk ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yaa axi yéen bu dee yéen dafa am ñoo leen contre, wala alquran ak sunna combat ngeen koy jàppee, te et puis li ci gën a garaaw mooy li ñuy indi lépp dañuy wax ci jëmmi nit. keroog dama déglu audio yi, imaginel ngeen jël benn photo ni wala benn vidéo ni dugal ko seen groupe, ku nekk di ci wax, am ñu koy sosal, am ñu naan noo diw lii la, diw lee la, ku bon la mooy. te li ci gën a garaaw mooy dañuy naan moytu leen ko, bu leen ko déglu, da leen di sànk, da leen di lii, da leen di laa. subhanallah. man ñi may jàngal ak ñi nga xam ne sekk nañ jàmm, xam nañ lan la ñuy jëlee ci man, xam naa lan laay jëlee ci ñoom, xam nañ lan la ñuy jëriñante. li ci garaaw mooy dafa am ñu nekk ci biir groupe yi ñoo xam ne ndeysaan say wëllëre lañ, dañuy dégg mbir mi mu leen di metti. te yéen li ci garaaw mooy ci groupe ngeen di waxee, te ñu ci bari buñ dajee ak yow ci ndaje dañ lay sow loof, maanaam di la won jàmm. te bu ñu wéetee ci groupe yi di yàq sa der. yaaxi lii bu nekkul jëw lan mooy jëw? ku wax lu rafet jëmale ko ci beneen kuréel bu bokk ak seen kuréel, ngeen taxe ko naafeq, taxe ko dafay taqiya, taxe ko lu leen neex. mais mbokk lii ngeen teg ko fan? te ñu ci baree bari ci yéen dañoo gàtt àlluwe ba mel ni man, taxaw naan dañuy wax ci diine. xëy na dinaa ñëw ci tontu ci ahadis yi ngeen di jëfandikoo, ay laa tasuddu rihaal ak yeneen, waaye tey vidéo tey bi loolu taxu koo jóg, ndax man damaa def ci vidéo ci alquran ak sunna, ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñan ñoo ci bokk, ñan ñoo ci bokkul, def waxtaan ci bida, lan mooy bida ak saam yi ci am lépp. vidéo yooyu renan ñi ciy dikkaat, waaye lii foog ma def ko pour leeral. te li leen lii gën a metti seen xol yi mooy dama sentir benn fiiraange, le fait que ay nit commencé topp benn nit di ko déglu wala di ko bàyyi xel, ngeen commencé naan mooy leen diw bu leen ko déglu. da ngeen soxor, da ngeen di fiir. yaa axi bàyyi leen soxor ak fiir gi ngeen nekkee. alquran ak sunna dafay leeral xol, dafay ubbi xol. mbokk boo leen di mer na ngeen mer ci kaw xam-xam, mais mer boo xam ne nit ki day wax di ci gën a garaaw mooy day jéem a solal waxam ji mbubbub diine, fekk xeq da lay waxee. qad badatil bagdaa min afwaahihim wa maa tuxfi sudurum akbar. li ngeen di feeñal nii, li ngeen nëbb seen xol yi sax moo ko raw. yaa axi day leen wax ci xam-xam te bàyyi jëmmi nit ñi ak deri nit ñi. yéen bu ñu amee ñu ñu war a moytu ak ñu ñu war a wattandikuloo, yéen lañ war a wattandikuloo nit ñi. bëri na ñu fi dund alquran ak sunna te meluñ ni ngeen mel. bal alquran ak sunna moomoo leen ko. gis nga di wax mbir naan alquran sunna dund ko moo ko ëpp solo. yaa axi ragal leen yàlla te ngeen yàbbi deru nit ñi, bàyyi leen jëw, bàyyi leen sosalaate. xanaa ñi nga xam ne xamuñu yàlla, xamuñu yenent bi sax ci teeraateer yi nekkuñ ci, rawatina kuy woote woo alquran ak sunna. ragal leen yàlla. da ngeen xoromu. man damay déglu audio ba saag ay rees sa daf may jàpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.